jaaraama Seex Ahmed Tijaan kal rek gànnaar ma am fa sama najaay yi bopp yoo xam ne tabarkalla dañu xaritoo woon ak sama waajur yi waaye ñi ci ëpp it ñoo ma jàngal alquran waaw mu ni ma daal sëriñ bi dafa am lum nu yar ci sunu famille mu ni te sama yaay a ko daf nuy wujjale ba fi mu ne ñun ñëpp ku ne moroom mu wujj la ko jàppe ma bëgg a xam man réew lay dem pour ñu fajal ma ko ma ni ko Sidi Mahamadul Xaafada ngi mën na la ko fajal du taxaw sax mu defe ni daf koy bindal saafara wala daf koy takkal téere mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teeylu di ko teewlu waaw rekk waaw doonte benn yoon tous les 6 mois nga koy jàng te teeylu ko teewlu ko bu yàggee di nga génn ci kujj ndax mu ni ko kujj dafa rey xol te jullit bu xolam dee yàlla soxlaatul jaamam waaw kujj baaxul waxuñu kujj ñaari jigéen yuy sëy mais kujj ay nit yu bokk benn famille lañu wax góor ñetti wujje jigéen ñetti wujje xale ñetti wujje mag ñetti wujje catastrophe parce que daf leen dul jox lu yàlla namul ci ñoom dañu wujje ba xëy dee rek ñoom ñëpp dem safara waaw moo cay mujj waaw moo tax kujj baaxul dafa rey xol te boo ca àggee dëgg dootuloo xam looy def dootuloo xam looy wax loolu moo tax mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teewlu di ko teeylu di ko teewlu maanaam di ko teeylu ndànk-ndànk ak di ko teewlu maanaam yi nga firilu ko waaw wante mësuma gis mukk téere bu amal nit ñi njëriñ comme téere bi yàlla wàcce ci yonent bi